أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mi ngi baax a baax di leen siyaar di tur di jéggulu baax a baax ci kàddu yi amaan liñ ci jublu mooy fàttalante lenn ci li ñu fi indi te bàyyi ni fi muy jaamu yàlla suñu borom daal mu tënk ci da ci am loo xam ne maanaam fardul ayn lañ koy tudde mooy loo xam ne mënta ñàkk te ku nekk moo ko war a mën a defal bopp bu ñu xoolee islam maam ci ay ponk lu tënk muy juróom ponk amaana muy julli di woor naka asaka aji màkka te ginnaaw ba nga gëmee yàlla suñu borom gëm yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ndawam waaye ci juróom ponk yooyu tey benn ponk la xam si lañ nar a leeral tuuti mooy amaana bi nga xam ne dëgg mën nañ ko te soreetu muy koor nag buñ ko waxee maanaam ndigalu sunu borom yàlla moo ko santaane ci képp koo xam ne mu kallaf nga togg nañ la jëf rek weeru koor bu ñëwee te amoon ngànt maam lu mu waral sa kaw mu kallaf nag amaana mooy kuñ togg jëf mooy mën na yoon koo xam ne am na fukki at ak juróom-ñett wala bu dee soxna lu mel ni mas naa gis baax bu dee góor moo xam mas naa gént wala mu am lenn ci karaw na wala sikkim wala yu demee ko noonu kon képp koo xam ne caractère yooyu benn taab bi na ci rek amaan kon dugg na ci cadre mu kàlla kon suñu borom togg na ne jëf jooju muy loo xam ne farata la ngir nga jëf ko muy woor waaye moom it doonul ni jamono bu la neex ngay woor amaana dafay wutal ko fu mu féete koo xam ne fa lay commencé fa lay yàgg ndax njëkk islam boo xoolee xeet yi jiitu woon seen borom niñ ko leer yaxa dane kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum maanaam damaa farataal si yéen koor kenn ni ma ko farataalee si ñu leen jiitu ñu njëkk mu yeneen xeet yi mu yeneen yoo xam ne jaaru ndax yeneen yonent yooyu am na ci xeet yoo xam ne suñu borom daan na woorloo amaana ñenn ñi juróom-ñaari fan amaana ñenn ñi benn fan amaana ñenn ñi ñeent fukki fan ak yu demee ne ko noonu waaye bu dee maam loo xam daka maam tënk ci loo xam daka jagleel lenn ci fukki weer ak ñaari maam xëy bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp suñu borom jagleel muy weeru koom bu ñëwee moom mu jagleel ko xëy weer makaral ngir maanaam ñoom ñuy woor weer woo ba mat sëkk maanaam naka la ñuy woor amaana tamit dama mooy doon da ngay dëkk ak woor kon faaw bala ngaa mën a woor loolu nga xam ne mooy faral dëgg bu faaw weer yi daal di tàbbi moo tax yenn dem sala sala waxoon daan ne suumu li ru'yatiha wa aftiru li ru'yatiha maanaam mooy saa boo leen déggee ne weer yi feeñ na rek wala ngeen gis ko rek na ngeen woor wala bu demee tamit ba ko mujj gaa fa ngay waree mooy day talo mooy saa boo leen gisee tamit weer yi feeñal mooy kon weer yi nga xam ne weer koor la woon kon jeex na mu ne kon na ngeen woor loolu nag mooy lan ndax daanaka day xaw a bari muskila ci rawatina bërëb yi nag muy Sénégal xam daanaka ñi dañ naan gis nañ ko ñii gisuñu ko amaana ñenn ñi ak naa fekk ak tappale mooy waral ñu def loolu waaye bu nañ ne bu dee kenn nit la sax wala ñaar ñett ñu maanu dégg nga ci moom ne weer yi feeñ na yow maanaam war ngaa woor baax a baax waaye fekkee ni maanu yi amaana ñooñu duñ doyloo seen wax ndax duñ leen jàppe comme ay seede ba leen di gën bay topp maanaam wàllu seen kàddu yooyu day woor mu fekkee tamit doonul noonu fekkee ne mbooloo mu bari ñoo ko waxandoo tamit ba léegi maanaam dañ naan na ngeen woor mbooloo mu bari duñ waxandoo ni weer yu feeñ aleykum salaam maanaam kon bu dee mbooloo moom dañuy jàpp ni kon dagan na ngir ngeen woor ngeen mbooloo ànd yéen ñëpp ngeen daal di woor waaye kon da nga ci dégg ni faaw kon maanaam nga doylu kooka
nga doylu jëmm jooju di wax ne waaw weer wi feeñ na maanaam nga dooga mën a basé wu ci ay kàddoom ngir jëfe ndigal loolu muy woor weer nga xam ne mooy weer koor. woor nag amaa nan lañ koy defee am nay farata am nay sunna. farata yi Sëñ Tuubaa ni mu ko leerale ci amul yokk amul wàññi mu ne ñaar keppal ba si jiitu mooy yéene, ñaareel ba mooy moytu lépp luy dog koor. lan mooy yéene? yéene mooy loo xam ne intention la boo xam ne ci xol lay nekk waaye doonul li ñuy wax ci cadre général yëpp muy julli woor jàpp yëpp yéene dañu fas xol la waaye doonul loo xam ne dañ koy wax bu fekkee ne doonoo koo xam ne xelam day jaax-jaax wala xelam naqar bu dee kooku moom am sopp nañ maanaam mu fësal ko mu wax ci kaw yéenam googu noonu. naka lañ koy defee bu fekkoon tey jii ngoon dafa jot ñu ni weer wi feeñ na comme suba dañoo war a woor ñu kon timis ji jot na rek weer wi feeñ na maam bis ba tàmbali na ndax bu dee ci islam diine li ñu xam mooy bis mi ngi tàmbale guddi gi moo jiitu ba cëg moo war a léeg-léeg ñu naan comme lu mel guddi àjjuma waaye bisu alxames daanaka te la ñuy wàcc dem guddi àjjuma kon ci islam maam bu timis jotee rek kon weer wi feeñ na timis jot na maanaam jaam bi ku nekk si ñun maam sañ na mu daal ne man ka fas sa xolam ni fas yéene na ma woor weer yëpp ba mat sëkk. léegi nag bu fekkee ne comme ab soxna la amaana suñu borom du ñàkk mu dogal ngànt ci diggante ba mooy amaana seen deret yi ñuy gis léegi-léegi mun leen nag boobaa moom soxna soosu bu ko ngànt loolu dikkalee kon am na diir boo xam ne toogaat na ko wóoru ko kooku bu demee nag ba diir boobu jeex te weeru koor gi jeexagul maanaam moom day yeesalaat yéene waat ko bu wér fenn doogu continuer di mën a woor normal. ba léegi doon nañu yéene woon ko ca bis bu njëkk ba yéene woor lépp sopp nañ tamit bis bu nekk nga yeesalaat sa yéene boobu rek ba nga xam ne li gën a faral ñu recommandé leen mooy boo ko fàttee yéene nga dana tànn ndax amaana tey ji bu fekkoon suba dañoo war a woor man yéene woon ma woon général tey woor ne suba ma war a woor léegi bi ma jullee timis sa pare ba keroog xajante jot ba keroog mooy xëdd yéene maa woor moo xëyee woor dañ naan bis boobu baax ndax farata ji mooy yéene te defu ñu woor yéene moo waral maam saa bu weer yi tegoo rek yéene woor lépp premièrement bis bu nekk nag nga mën kaa yeesal ba nga xam ne bis boo ko fàttee amaana bala yóbbaale woon waaye nag ngànt loolu saa bu la dabale moom da ngay yeesalaat sa yéene baax a baax loolu mooy benn farata bi si jiitu ñaareel mooy mu ni mooy wax lépp luy dog koor. lan mooy dog koor liñ ci gën a baaxal liñ ci gën a siiw amaana mooy lekk naan waaye yooyu yu néew a néew la ci am nañu wax ni sax pikiiru maam day dog koor ndax am na pikir yoo xam ni maam daanaka li muy taxawee mooy day mel ni ak dund lay taxawee si jëmmu jooju ñu injecté ko mu may ko tuuti énergie mu dundaat kon pikiir am nañu wax ni tamit day dog koor ak lan lu mel léegi amaana ngay xool lu bon moo xam comme film yu bon yooyu amaana dañ ci sa bopp ba dara génn ci yow ba léegi day dog koor ba léegi bokk na ci comme ne boo amoon borom kër comme ngeen jaxasoo si bëccëg bi boobu moom day dog koor te amaana sax da ngeen di fay tamit ngeen di kafaara fay ñaari weer yi tegaloo wala ngeen goreel ab jaam wala ngeen leel juróom-benn fukki miskin amaana juróom-benn fukki mooy 60 kon loolu mooy waxtu lépp loo xam ne mën na kaa dog loolu moo gën a war a ñu naan la léeg-léeg ñu ni non woor amaana dañoo si boo wooree di soccu bu tooy dañoo si ba léegi boo wooree di xotu li ko waral mooy ñaar ñi ñëpp mën nañoo sabab luy dog koor da bu dee soccu bu tooy am na ndox mu ci ne ndox ma amaana boo ko muucoo wann ko koor ga moom day yàqu loolu moo waral ñu tere la ñu ne ñu kasi lu mel ni que colgate yi ñuy utiliser nañ mën naa dog koor moo tax ñu naan dañ kasi ndax dañ ne bu fekkee ni ki nga xam ne dafa woor mu seex loo xam ne dafa am cafka boobu bu agsee ci ji rek kooram yàqu bu fekkee ne loo xam ne amul cafka lu mel ni que comme nga seexoon ab dërëm bu loolu amul cafka loolu noonu nga seex amul cafka maanaam balaa moo mën a dog koor ga rek faw daa romb ci waaye fekk ne loo xam daa am jafe lu mel ni que tàngal nga seexoon ko nii rek cafka bi bu agsee ci put bi rek day dog loolu moo ko waral amaana yenn tool yi nga xam ne dañ leen may ñuy muus ci amaana di xool ba xam sax na xoon maanaam dana seen cet làng lañ koy teg nii
tuuti ndax café dëgg-dëgg làmmañ moo ko yëg tuuti daal di koy yàdduwaat xam sax na war a safu waaye loolu bu rëccee te tayoo ko ñam gi ngay ñam noonu xorom sax après bis ba da ngay fayaat bis boobu noonu kon loolu mooy faratay dëgg-dëgg koor muy ñaareel yéene mooy lépp pour yoo koor maam am na tamit ay sunna amaana mu ñetti sunna muy lan yéex a xëdd teel a dog moytu wax ju doon ci sa làmmiñ yéex a xëdd buñ ko waxee mooy maanaam xëdd boo xaajee guddi gi ñetti xaaj te xaaj bi mujj ba te lañ gën a soppee nga xëdd amaana lu mu gën a jigee salaatu waaye espace am ak salaatu gën gaa néew bu ma nee tolloog 5 minutes mooy la gën loolu mooy xëdd waaye waxuñu comme misaal ndogu maanaam daal di amaana reer 11 heures wala minuit daal di taxawaalu wala waxtaan tuuti feexlu ba ay 1 heure du matin 2 heures du matin nga daal di mbësal tuuti nelaw defoo xëdd yàqul koor waaye sunna la boo xam ne ñenn moo ko digle ndax moo ne tasaxaru fa inna fi suxur barakatu maanaam xëdd leen ndax kat suñu borom daa def ci xëdd barke boobu nag la bëgg nga dabu amaan danga gis kenn mu ni man de maanaam mënumaa lekk fajar waaw dina mënumaa naan boo ko tax na dara dugg sa gémmañ rek waxtu woowu xanaa dina mënumaa lekk benn doomu tàndarma na dugg sa gémmañ rek ba léegi kon ñu xam ni loolu maanaam xëdd boobu sunna la boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam recommandé ko loolu ngir ñu mën kaa def beneen ni ñaareelu sunna bi mooy maanaam teel a dog waaye dañuy min baax de xurub maanaam ginnaaw saw jant amaana am na jamono fooy nekk di nga seen jant bi bu jugee penk amaana soowu lay jot waaye bu demee soow dina dem ba dina lekk ay 5 heures 6 heures daanaka day wàcc ni xaw a am jëmm tuuti xaw a mel ne lu orange léegi nag boo xool tuuti day wàcc day mel ni maanaam jamono bi day mel ni benn arc maanaam benn cercle la def nii day mel ni suuf si mooy diamètre bi léegi bu jugee nag bu defee nii day dem ba nii comme ñëw day agsi nii moom jant bi amaana day wàcc nii di wàcc nang léegi bu xësee ba def nii da nga xam gisoo dara ci roomu jant bi rek loolu mooy jant sonn boo gisee lii rek ba la neexee mën ngaa waaye bi si ëpp ñun maanaam dañuy toog xaar déglu rajo bi wala ñu déglu jàkka ja dog jot na amaana si Thiès ak li ko wër wala dog jot na amaana ci Ndakaaru ak li ko wër mu daal di dog fekk ni yow jotoon na njëkk lool moo xam ni jàkka yi normalement nga ñoom ñu ci ëpp dañuy ndogu 5 minutes doo ko noonu ñenn ñi ñu ci ëpp ñu mel ne tamit dañuy xaar dañu ñëw dañu kon dog jot na waaye nag li gën moom mooy bu fekkee ni mënoo ràññee bi imaam jàkk bi soxna taaxeeru ba am lu la wóor nga daal di dog ndax dañuy bañ amoo ci ràññee la nga teel a dog te fekk ni boobu dog jotagul kon faaw bu fekkee tayoo ko bis boobu nag ngay fayaat kon loolu mooy maanaam teel a dog beneen bi mooy waxtu sa làmmiñ wax di bon loolu nag yaatu na lool wax di bon werante jëw fen xaste yooyu yëpp wax di bon la suñ tubaa ni mu définir nag wax di bon nee na mooy wax joo xam ne saa boo ko waxee rek koo jox cër bu ko déggee da nga ca xaw a am tuuti kerse rek da nga ca xaw a rus rek nee na jàppal ni loolu wax di bon mu ne waaye daganal nag lu mel ne doo doon waxal nit maanaam mënut a dégg junj comme nga junj ko wala wax ko dara li ñuy wax naan junj doy na borom xel kon mooy koo xam ne kon daa ñàkk xel kon du dégg junj mu ne kooku nag war nañ expliqué nit amaana nga nar kaa wax loo xam ne amaana jaar ci dëgg dana xaw a ñàng daal dana xaw a ruslu daal waaye boo ko junjee wax ko du ko xam nee na kooku moom boo xàppatee ci dëgg bi dana nuru wax ju bon mën naa taal ci définition bale waaye nee na boobaa kooku moom kenn du ko jàppee comme wax ju bon comme mun nag kon bokk na ci koor dëgg-dëgg nga moytu maanaam wax ju bon jëw lan mooy jëw ndax li leen mën nañoo war toog nii amaana heure resto ban naa dem jël comme université la nekk duñ dem resto waaye dañuy toog nii waxtaan waaye amaana sax ci kenn dañuy waxtaan maam jëw mooy nga tudd lenn ci nit ki wala ci alalu nit loo xam ne bu ko déggee du ko neex rek loolu mooy jëw lenn ci nit ki amaana la ngay wax mën naa nekk ci jëmmam amaana la ngay wax mën naa nekk ci alalam moo xam yëreem la moo xam téléphone am moo xam bu man doon nga wax ci dara loo xam ne neex ko rek loolu mooy jëw ci gàttal léeg-léeg nag di nga ci wax ak nit mu jëw mu ni man ragal ma ko de bu ñëwoon fii léegi danaa ko
fekk loolu Sëriñ Tuubaa nee na la loolu sax mooy li gën a garaaw bu ñëwoon fii léegi nga wax ko ngeen xeex est-ce que du la duma est-ce que doo ko rey est-ce que du la rey est-ce que du la gaañ est-ce que doo ko gaañ Sëriñ Tuubaa ne loolu moo ëpp ay sax ka jëw ga nga xam ne jëwoon nga ko tax dégg ko beneen bi mooy wax lu du dëgg wax lu du dëgg mooy lépp loo xam ne maam yow la ngay wax wóole naan dëgg-dëgg ak la am loolu mooy wax lu du dëgg te Sëriñ Tuubaa wax na ni képp koo xam ne wax na lu du dëgg kàddu ga nga xam ne moom la génne kàddu googu day yéeg génn rek kàddu gi day daw daal di dem nee na day dem daa aras nee na bu demee aras daan ni bu dee diwoo ko fen mu ni man la fenn diw yow yàlla nañu rëbb diw moom nee na bu ko defee yàlla da lay rëbb daal di digal malaayka dem ñu rëbbal nee na buñ la rëbbee ñoom it malaayka yi maanaam yàlla da lay bindal ci benn fen boobu 70 ñaawtee maam jéemul ayn maam abdul ayn maanaam jiimum juróom-ñaar fukk ay ñaawtee te nee na benn ñaawtee bu nekk yor na misaalu jabalu Uhud mooy lan jabalu Uhud dañ ni maanaam montagne la boo xam ne maanaam bu fekkoon nit dafa sol mbaxana boo xam ne séeréer doon ci boppam pour mu seen ñëwee xool sommet ba ca cat ba mbaxana ba dana mu dugal wàgg maam ngir misaalu bàkkaar yi ni mu réyee benn bi nekk naan loolu la toll mu ne tey gileem maanaam ab ëmbam ak lay durée mu ne gileem bu ëmmoon tey jii nii di wër benn jabalu Uhud bi balaa moo jeexal dana wësul ci diggante mu ne benn fen juróom-ñaar fukki ñaawteef yi toll noonu lañ ko ci bind mu ne kon ba léegi bokk na ci kon sunna yi waxtu salaam nañ wax si wax ju ñaaw moo xam saaga moo xam lu man doon comme définition wax ju ñaaw dama joxe woon sànq waaye ba léegi lan mooy koor dëgg-dëgg ba xam koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan kepp déedéet loolu mooy li gën a tuuti ci koor nga Sëriñ Tuubaa daa wax ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay fexe ba sa cër yëpp benn ci mooy yàlla muy bët bi gémmañ bi tànk bi loxo bi sawukaay nopp biir maam yooyu yëpp maanaam muy ni nga fexe ba bàyyi lekk bàyyi naan noonu la yooyu yëpp bàyyi ay mooy yàlla bët lan lay mooy yàlla gis lu xaraam wala seetaan gémmañ bi sànq leeral naa ci loolu comme su mel ni que te nag jëw ji demee ko noonu maanaam tànk bi mooy amaana dox jëm foo xam ni majaali sa sox saawale mooy bërëb boo xam ni wéy jaxee ni yekk ñoo fa nekk ñaa xam ñoo fa daje mooy majaali sa sox saawale nag mooy bërëb boo xam ne boo fa toogee bu digg fa doon te 5 minutes amoo fa lenn la yokk si wàllu diine amoo fa lenn la yokk yoo xam ni mën na laa jural njëriñu àdduna wala njëriñu àllaaxira nee na loolu saa boo toogee ci bërëb gis lii nii amoo fa lenn loo xam ne après na ko ci faat yi da jàpp ni loolu bërëb boobu ñu texee di képp ñu nar a texee di ñoo ko daj mun la ko nga mooy ko jotaay yooyu defe mooy comme dox dem wala leen kat man kat xaaral ma dem seeti jiw waaye seeti gi may seeti jiw amaana boo ko demee kat ah peut-être maam Fatim laa fa nekkee naan ko maam Fatim de nangam ñu ngi koy jëw wala kan ma dem fa te maam Fatim amaana ma ñëw si soxna Joor waaye li may wax ma Fatim man maa ngi jaxase seen diggante kon dox ngeen jaxase seen diggante googu tamit ba léegi day mel ni kon taxe ba ma ngay mooy yàlla te kon ba léegi koor gi des na ba léegi maanaam loxo def mooy laal ci loo xam ne léwu la wala nga jël si yëf jàmm wala dem noonu wala laal koo xam ne daa xam ne ne comme jigéen comme nuyu góor ak jigéen wala dem nekk yooyu yëpp nga xam ni kon ni ngay bàyyee lekk ak naan noonu ngay bàyyee mooy yàlla ci juróom-ñaari jëf yëpp da suñ too daa wax ni bunti sawara yi juróom-ñaar daan ni cëriñ mooy yàlla juróom-ñaari cër daan ni cër bu nekk daa jàkkaarloo benn buntu te buntu yoon daan ni cër boo xam ne mooy nekk yàlla rek ëllëg buntu bam jàkkaarloo doo mooy no buntu bu gën kon li ko mujj dëgg-dëgg ci sawara yëpp mooy faaw maanaam sa cër yooyu yëpp da nga leen di sàmm ba duñ benn bi ci mooy yàlla moo tax yeneen bi fa wax daan ne maanaam suñu borom amul aajo ci yéen maanaam seeni koom ngeen bàyyi lekk ak naan kepp yàlla soxlawul loolu lim soxla dëgg mooy bi nga bàyyee lekk ak naan ba pare maanaam nga bàyyi mooy yàlla yëpp te sellal say jëf tey nañ xam koor maanaam daa bari ngëneel yoo xam ne da cee nekk ndax yeneen sa daa wax daan ni mboolem loo mën ni gis rek am na asaka bu mu war a génn xoolal baykat bi am na asaka bu mu war a génn xoolal ki yor xar yi di sàmm am na asaka bu mu war a génn ki yor nag yi
ki yor gerteem ki yor dugubam ñooñu ñëpp am na asaka mu war a génn nit ki liggéey ba am alalam xaalis bu bari bari am na asaka mu war a génn waaye jëmb bi nekk ci ñu nit day mel ne am na asaka bu mu war a génn amaana mën nañ kaa jàngale noonu ci weeru koor te asaka jooju muy génn mooy weeru koor maanaam kat mu bàyyi lekk bàyyi naan tey boo xoolaatee ba biir ba sa biir tamit day mel ni maanaam yow da ngay séddoo ak naqar ak jafe-jafe ci yenn mbokk jullit yi nga xam ne amaana ñoom luñ nekk jafe na leen loolu xam ne jamono day mel ni ba léegi ñoom day partagel maanaam coono ba nga xam ne suñu borom teg na leen te geneen li ci nekkaat daa wax yéen a ko waxee suumu tasufu maanaam wóor leen rek ngeen amu ngeen loolu mooy lan te waaye boo gisee contraire bi daan koy gis suñu toll jamono daan koy ñu koor gi léegi ñëw amaa day gis koo xam ne dana tàmbale créer feebar wala mu doon lu Baay Faal wala dem ca médecin doon dina ko ay garab amaana sax paracétamol lay doon non du ma woor damay naan ay garab wala moo ma du paracétamol kepp la xam ni yooyu yëpp maam ay mbiri tàppale la te yeneen daa wax boo leen wooree rek da ngeen wér kon day mel ni médicament dëgg gi faj ak wérén maanaam ci koor la nekk beneen da koor ngëneel la am dani yeneen daa wax ni as-siyaamu junnatun maanaam dañu koor pakk la pakk mooy barrage loo xam ne da lay koy àgg ci dara mu ne maam koor ci boppam barrage la boo xam ne da lay koy dem sawar koor barrage la boo xam ne da lay koy dem sawar moo tax yeneen da sala taw daan ni si juróom-ñetti bunti àjjana yi maanaam am na ca bunti yoo xam ni ca àjjana kenn du fa jaar lu nga xam ne ñu daan woor te it daa wax ni maanaam ñaar yi na nga leen fonk bu baax a baax muy alquran ak weeru koor ndax nee na ëllëg yamal xiyaam ñoom ñaar dañuy ñëw di romb seeni àndandoo mooy ñaa xam ne daan nañ leen topp ndax dañ ne ëllëg yamal xiyaam nit dana tiitaange goo xam ne jàq-jàq goo xam ne buñ nekk sa papa sa doom wala sa soxna sa borom kër sa yaay maanaam ñooñu léegi fekk ba ñu nga mucc dañuy yóbbu ñooñu safaan ba amaana sawar léegi yow nga mucc nee nañ boobu doomu aadama dana yàqamti loolu ngir yàlla def loolu ngir moom dañ mucc xam nga foofu kon kenn du tal boppam kenn tuddi boppam mën nag maanaam bu boobaa yàlla suñu borom alxuraan day sukkuriku jëmm ji rafet koor tamit sukkuriku jëmm ji rafet daal di ñëw si yàlla yow yàlla kat man dama doon sàkk maanaam nga jox ma ndigal ma dem ràmm ñi nga xam ne daan nañ ma topp ñi nga xam ne fonkoon nañ ma bañ nekk addu nen bu ko defee koor dana ñëw alxuraan dana ñëw daan yow kat jiw daan nga ma fonk daan nga ma toppatoo daan nga ma jàng fa yar daan nga ma jàng dima sellal léegi kat mais bu ko defee day soppali ko jëmm ji rafet nga ne ko yow moom yaay kat mais bu ko defee moom la man kat maay alxuraan da nga daan jàng léegi yow nañ dem yow jafe-jafe yi bokkul mu yóbbu la aljanna nee na ba léegi koor tamit noonu la def nit dana fekk nit ëllëg yow na xam mu nekk ci jafe-jafe lool koor su peut xam ne jëmm ji rafet du taal ñëw mën daal lay defal intervention nga jël la yóbbu la aljanna kon bokk na ci nga ne la koor xam ne day yóbbu nit tamit aljanna baax a baax waaye tamit suñu borom lim ñu ko sant maanaam def na ci ak woyofal ci fànn mooy comme bu fekkee ne soxna mi ngànt dugal na amaana gis na leer jamono dañ ne soxna si bu mu woor bu mu julli ba nga xam ne suñu borom teggin na ko ngànt lool bu ngànt la jàllee nag suñu borom nee na ko maanaam koor gi moom faaw maanaam nga tax kaa matale weer waaye julli gi moom jéggal naa ko jërëm mu koy fay moo tax ngànt la kon saa bu leen dikkalee maanaam ba weeru koor gi jàll maanaam loo mën a gën a def pëstéef fay ko balaa weer wee dellu si waat na nga def pëstéef ngir fay loolu balaa weer wee dellu si waat waaye léegi di nga dégg nit ku waye mu naan maanaam man duma fayantoog yàlla maanaam doog naa ko rek jeex na duma fayantoog yàlla amaana suñu borom fekkoon ni du fayantoog yow kon daa mel ni jaam yaa ngi jaam yàlla amaana yàlla day defee tuyaaba maanaam dana xorom de wala bu fayantoog yow dana xorom lool de kon nga xam ne loolu ay waxin la yoo xam ne maanaam teguwut fenn tey wax nañ képp koo xam ne am na ay bisu koor fayu ko ba beneen weer fekkaat ko ca te amul woon benn gàng ci diggante boobu ko fayee kooku da ciy am bàkkaar bu rëy te weeru koor googu noonu saa bu demee bu koy fay day fay ba pare di leela laat maanaam day woor ba ngoon jot mu ngi fay waaye tamit jël tamit loo xam ne lu am solo lay yor mu dem tamit jox ko nit di ko def noonu ba keroog bis yooyu fay bis yooyu mat noonu la koy fayee tey bu fekkee am ci benn gàng dana ci am tamit bàkkaar bu rëy beneen woyofal gi ci am tam mooy bu fekkee da ngaa nekk ci voyage te doonu
tukki mooy yàlla te mat na doxub wàññi mooy minimum fa nga jógee fa nga jëm mat na 72 kilomètres tey la ngay def doonul tukki boo xam ne tukki mooy yàlla maanaam suñu borom def na ci waajal ne la bu fekkee ne kat coono yi voyage bi mën na laa jàpp loolu woyofal naa la léegi bul woor yow demal ba sa tukki ba mat après décision noonu nga fay kon maam bu fekkoon bi ngay jugee di tukki doon leen 3 jours la 4 jours bu fekkee ne mënoo kaa maîtriser doole kaa woor ko dëgg-dëgg suñu borom ne def na voyage neen la bul woor léegi demal ba àgg fa nga jëm ba dal après nag nga daal di fay maanaam bis yooyu nga xam ni amoon nga ko ci koor bi kon maanaam ñu xam ni koor mbir la moo xam ne suñu borom maam daka santaane baax a baax da defee ngën ndax suñ tubaab moom weeru koor gi masaana tel maanaam moom bu masaana jot ci sax moom day dëgg loolu di kontaan maanaam tey daan na ci soññee bu baax a baax daan wax naan képp koo xam ne kat segal weeru koor gi noonu képp koo xam ne man ngaa boole liggéey bi ak koor gi boole liggéey bi ak koor gi nañ ko daan def bu fekkee ne mënoo leen a boole na nga bàyyi liggéey bi nga dem woor kon ñu xam ne sëñ bi lu mu fonkoon la daan ko soññee bu baax a baax te it maanaam daan ko tagg ci ay xasida yu bari bari yaa xayra baytil amabil bisr wal madadi ahlan wa sahlan wa tarkaman bila adadi ila ahri ila boo demee yaa mukrimat baytu jaaran kaana aw gaara maanaam yooyu yëpp maanaam koor gi la koy gàttanoo di ko teral maanaam naan ko ñëwal yow kan bu tedd gi yow kan nangam gi tey wax nañ suñ tubaab weeru koor saa mosaan ñëw lu waay mos a bëgg ci woon rek fa lay ko rëddoo ndax loo wax suñ tubaab dafa lool weeru koor na xam mosaan ñëw loo ko wax rek bu man doon du tànt kenn ci weeru koor kon nga xam ni weer la boo xam ne sëñ bi fonkoon na ko lool waaye nag bu demoon tamit ba ko mujj ba sëñ bi maanaam daawul dëgg daal ndax daawul doyal maanaam ci gan bi te gan moom ala kulli xaal moom bu ñëwee lu mu koy yàgg-yàgg day delluwaat fa mu jóge woon rek waaye sëñ bi daawul dëgg te daan na ko santaane baax laa daan ci joxe ndigal bu wér-wér ko ñu xam ni koor gi maanaam bari na tawfeex yi ci nekk baax baax maanaam nañ koy bàyyi xel gën see góorgóorlu maanaam dañ see sàggan baax tey nañ xam ni ajuwul ci bañ a lekk bañ a naan képp waaye tamit nañuy sellal suñuy jaamu yàlla ndax ku nekk boo xoolee maanaam weeru koor bu ñëwee donc boo xoolee nit ñi maanaam day mel ne sax jamono boobu boo xoolee sax même télé Sénégal day mel ne instant boobu dañu doon xaw a doon tuuti ay jullit maanaam yoo xam ne xaw nañoo góorgóorlu ndax boo foo xool rek daanaka wàllu diine islam képp la ñu waxtaan waaye bu jàllee jàll boo ko xoolee ci mbokk góor yàlla yi mbokk soxna yi maanaam nga gis seen coow dootul bëri maanaam nga gis ñu xaw a seetlal di góorgóorlu doon te ko wayri woon la doon def ko sax maanaam daawu julli weeru koor dana ñëw sax muy góorgóorlu di jéem a julli maanaam yooyu yëpp nga xam ne ay mbir la yoo xam ne maanaam weeru koor dafa ñëw ngir maanaam ñu def préparation day mel ne ki maanaam dañuy def préparation examen mooy weeru koor daanaka nañ ci mel comportement boobu noonu di ci góorgóorlu ci jaamu yàlla maanaam moytu yu bon yëpp maanaam daanaka préparation examen mooy yeneen 11 mois yu topp yëpp kon ñu xam ni comportement la boo xam ni maanaam dañ kaa war a wéyale di ko góorgóorlu baax a baax waaye loolu bokk na ci ngëneel li maanaam yeneen sax daa wax ne maanaam weeru koor saa bu teewal bu ñëw rek suñu borom maanaam day tëj buntu sawara tijji buntu àjjana jéng saytaan amaana dana jaaxal ñeneen ndax léeg-léeg ñeneen dañ na daan bu tëjee buntu sawara kon ki nga xam ne yéefar la dee war a dem sawara moom nan la def bu dee amaana day nekk en attente instant boobu sawara tëj na day mel day taxaw di buntu bi xaar di ko doon tijji mu dugg safara amaana ki nga xam ne dafa war a dem aljanna direct moom noonu la dem rek amaana moom day dem tax direct nekk ci xéwale suñu borom def na ko taw fi tey wax ni weeru koor bu ñëwee suñu borom maam ñoom baax da ci def yërmande ñu nekk sawara sax suñu borom dootu leen dugal day ar ñoom daan ñu xam ñu ngi leen dugal te nekk sawara yàlla da leen di teggal dugal boobu ba weeru koor gi jàll amaana mu jaaree ko jéggal ñenn yi amaana ñu continué ñi nga xam ne dañ leen war a mbugal ñu mbugal leen maanaam ba léegi maanaam jéngu saytaane gi ñu bari naan moo weeru koor moo ay sabar bi am wala nangam ne am nangam ne am wala film yenn caaxaan yi nii wala ñi nga xam ne dañ koy def bu sabooti weeru koor bi boo xoolee lu ñu joué la avant lu ñu programme joué la avant maanaam weeru koor ne li ñëwee ñu koy teg amaana bu dee yenn caaxaan yoo xam ne da nga koy gis loolu dañu am joué wuñ ko avant yooyu maanaam suñu borom dañoo boole ñetti noonu yoo xam ni maanaam ñenn ñi dañ ciy góorgóorlu baax a baax a baax maanaam ngir mujj gi ñu not leen dañ doon suñuy xarit kenn ki nag maanaam kooku moom du ma sa doon xarit kooku mooy seytaane moo tax ñu la weeru koor bu ñëwee suñu borom danañ jéngal seytaane maanaam instant boobu nag yeneen ñetti noonu ya ñoo koy def bu fekkee ne yow nag jaayante woon ñooñu ba tënk leen bañ mujj doon say xarit amaana ci safaan lañ la yóbbu ñeneen ñooñu ñëpp mooy lan nafsun muy bakkan shin seytaane xëy gi muy xëwaa bànneex
beneen bi muy àdduna kon yeneen yi ngay gis yëpp maam yenn mooy yàlla yi xam ci biir weer koor dóomatul maam day mel ni ki maam instant boobu moom seytaane moom éliminé nañ ko mi ngi nee toog waaye instant boobu bakkan lay yoon ak bànneex ak àdduna képp koo xam ne nag danaa topp sa bànneex sa bakkan sa àdduna amaana boobaa kat maam ci ngay jëf loo xam ne kat aw safaan lay doon kon ñu xam ni suñu borom baax nañu dimbali nañu ba kat ka nga xam ne moo ci gën a doy waar muy seytaane suñu borom tënkal nañu ko kon foofu nañ sa góorgóorlu tamit fexe ba tàggat suñu bakkan yi ndax bakkan suñu borom dañ ko bindee bind mboolem mbindeefam yëpp maam ku nekk bu ko laajee rek ni ko yow yaay kat mu ne ko man kat maay sa jaam bu xew bi yow yaay suñu borom bu tedd bu màgg waaye bi mu agsee ci bakkan dana ko yow yaay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow suñu borom laajaat ko mu ne ko man maay man yow yaay yow suñu borom daal di koy jël dugal ko sawara mbugal ko mbugal gu tara génnewaat ko laaj ko bakkan mu ne ko yow yaay yow man maay man suñu borom dugal ko mbugalaat ko mbugal yenn mbugal yu dara tax ba léegi mu waxal lool ba si yàgg suñu borom xiifloo bi mu ko xiifloo ak diir amaana laaj ko daane ko bakkan yow yaay kan mu ne ko man maay sa jaam bu xew bu suuf bu ñàkk ci fay dabee amaana yooyu yëpp yow nag yaay suñu borom bu tedd maa nga xam yow dong lañ war a màggal kon nga xam ne bakkan li mu koy tënk dëgg xiif googu bokk na loolu mooy war da ngay gis ko waxee da ci daan def ay caaxaan waaye wéeru koor bi daanaka day góorgóorlu maam di seetlu waaye amal la ko waral mooy xiif googu muy xiif bakkan ba lañ tënk kon maanaam nañ ci bàyyi xel baax a baax doole sa góorgóorlu amaana coow li xaw naa bari te taxu ko am solo lool man dañuy daane foofu kàddu yi képp ku am lu mu ci maanaam intervention bu mu ci def ngir gën ñoo baaxee rek amaana bu baax ñoo ko budul lool tamit képp ku am loo xam ne am na lu mu ciy laaj maanaam buñ ko ci taneet maanaam ñu baaxee ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh